asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jàmm ji TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëf bu baax a baax di nuyu téléspectateur jàmm ji TV jàmm ji TV ci jàmm rek lay dox di leen wax ni ngeen abonné te it ngeen partagé di sàkku ci yéen ñaan te di leen ko ñaanal tey nag gan gii ñu dal nii ngeen xool ko nii xàmmee ko bu baax a baax nekkatul gan ci biir kër gi du ku ñuy présenté Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh Latmingué xam-xamam màcc lool ci wàllum pàcc ci cosaan alquran aada nekk jëmm ju sell macha allah ñu ràññee ko nañ négal ñu nuyu ko tey nag waxtaan bu neex a neex la lañ nar a waxtaan incha allahu rabbi sëñ Malick ñu ngi lay nuyu di lay ziar. ñu ngi lay fay sëñ As jox auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim sëñ As maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñu ngi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen télévision bopp bii di jàmm ji TV waaye itam incha allah ngeen di ñu fekk itam ci cabinet Tawfekh TV incha allah di ñaari chaîne yoo xam ne chaîne yu am solo la di wax ne cabinet Tawfekh mooy jàmm ji TV jàmm ji TV mooy cabinet Tawfekh comme yaay man maa yow moo xew moom waaw léegi daal moom tubaarkàlla lii moom moo ci jiitu loolu incha allah. non amul maa yow c'est que yow sa leader daa amul ku mu yow. waaye ma ne moo tax. neel Sonko jomaay Sonko rek. ma ne man Sonko jomaay laa yoon Sonko léegi yow. kéréel Bart mooy léegi Bart. déedéet neel bugaanay Bart bugaan rek. ma ne waaw ba tey bugaanay Bart bugaan. xam nga ne bugaan ak Bart duñ benn de bugaan a gën a doon taalibe Bart fop. Bart fetel la yor de. te bugaan jàmm la yor. Bart dalay door bal de. neel bugaanay Bart rek Sonko jomaay Sonko. jàmm ji TV mooy taw cabinet Tawfekh TV. man dama naan la bugaanay Sénégal ay bugaan. toogal foofu. waaw kon ni ngeen abonné ci cabinet Tawfekh TV muy nekk ay njariñ yoo xamante ni mi ngi ci di ko waxtaane nekk koo xamante ni si day def firi gént ak ay mocc ci xeeti yu mën di doon nga oote incha allahu rabbi. incha allah danaa joxe nag benn secret mocc. waaye ca fin wu émission ba lay doon. waaw ku mënul xaar moom secret dina la. ku mën a xaar na nga xaar de ndax man borom ba ñi ma lay booleel yëpp kenn ku ci ne fi mu toog lay toog. nga mocc ko te ñëppay seddale incha allah. te yow mocc ngay def rek kër gi sedd nga mocc rek mu ñëwaat tollanti rek mu jeex tànk. incha allah ñu def ko ñett fan rek borom tàggoog moom incha allah. kon nag mbokk yi partagé leen ngeen abonné ci jàmm ji TV ak cabinet Tawfekh TV. sëñ Malick tey nag dañuy njëkkee ci wàllu muslaay. muslaay nag buñ ko waxee dafa tënk lu bëri man dama lay tënkal rek muslaay ci wàllu cat muslaay. ci wàllu ay jafe-jafe sëñ Malick nga tontu ci. dugg nañ ci point bu sensible du ma la ci gaaw a bàyyi nag. jërëjëf sëriñ As comme ni nga ko waxee rek noonu la demee ñu ngi nuyu sëñ Modou Silo waaye nuyu madame Thiam di ñaan suñu borom moo defal ñu Tawfekh ak tey si ndax ngan gi neex na lool tabarkaal waaye nag ma nuyu waa Latmingué ga ma bàyyi ko waaye nag tey moom damay jël nuyu bi rek teg ko ci loxo El Hadj Diack rédacteur en chef bu Lat FM bu ko defee incha allah mu séddaleel ma sama nuyu bi ci mbokk yi ma fa bokkal nekk yëpp incha allah. waaw El Hadj musluwaay wala boog Alhaji As Thiam musluwaay ni nga ko waxee noonu la demee. musluwaay nag lu ci bëri looy muslu ci wàllu cat la. lu ci bëri ci wàllu làmmañ la. bi gën a métti nag mooy nit ki catu boppam. waaw loolu am na waaw. sëñ Maay loolu nu mën a nekkee. ni mën a nekkee mooy da ngay toog mootuloo diglo oto ne la suba ñëwal jël si oto bi. waaw. nga wër àddina bi yëpp ne mootuloo dig na ma oto suba dana ma ko jox. noonu lay demee bu ma ko digoon noonu laa def. woo sëñ ya daal ne ko moo ñaanal moot si dig na ma oto. waaw léegi nag ñaar moo ci am amaana mootuloo am lenn lu ko tiq. waaw ba oto ba mu jaay ko dugal ko feneen. waaw boo ilaa nga jot oto ba. jógee ko kër mootuloo di ñëw leneen xew ci. waaw ba oto ba daanaka du la amal njëriñ baa nga ñëw sax gaare ko. génn ñu woo la ne la oto bi tàkk na. boo defee nag dafay niru lool ak rab fekk boobu cat rek dafay yàq nit ki dafay yàqal nit ki bu baax a baax. kon bari na lu ñuy jiiñ rab te fekk cat la. ne rab bu yoroon ay tànk yor ay loxo. mën a bind. dana bindi plainte déposé ci police yu bëri. ndax lan liñ koy jiiñ te. moo bëri liñ koy jiiñ moo bëri walaay ndeysaan. mais bu dee wàllu musluwaay dañ ci am ay càngat yu wuute. am na càngat yoo xam ne moom liñ koy booleel mooy sungufu dibbutoon. am na yoo xam ne waroo sóor bii lañ koy booleel. am na boo xamante ni bii ci garab yi am dëcc ci la ñuy jël liggéey ko ci waaye yooyu yëpp incha allah rabbi daal mu ngi ci cabinet bi. ku ci soxla itam bu ñëwee incha allah danañ ci liggéey ak moom incha allah rabbi waaw. muslaayu place nag. waaw muslaayu place am na.
muslaayu place am na waaye bu boobaa li ñuy njëkk a xool mooy ndax place bi place la ndax nag da nga gis place yoo xam ne du place nga gis place yoo xam ne place la léegoo-léeg itam du problème mu place bi waaye problème bi nit ki la ci métier bii muy def ndax métier am la wala déet yooyu yëpp day jaadu nit ki xam ko ba pare mais incha allah bi ku jël numéro yi ngay affiché incha allah bu ci jokkoo ak ñun danañ ko xam danañ ko wan ban yoon lay jaar même bu dee sax place bi dañ koy yàq ndax loolu day am incha allah rabbi boo ko amee incha allah rabbi am na ci liñ koy liggéeyal ci parfum chambre lañ koy def ko xool suma TikTok bu yàggul def naa ci benn vidéo di ko wane secret boo ko bindee ci parfum chambre nga koy def rek ma koy pompe ci place bi loolu baax na lool incha allah rabbi ci loo xamante ne bii lu doon dox ba mu yàgg mu taxaw la wala ñu def ci dara surtout incha allah rabbi waaw. waa muslaay oto. waaw muslaay oto itam am na muslaay oto sax am na gis naa ci léeg nga gis ci oto nga gis ñu bind ci wallaahu yaxsimuka mina naas léegi nga gis ñoo xam ne dañ koy critiquer naan oto bi fu ne lay dem nangam nangam wala yonent bi da ci doon yàlla da ci doon wax yonent bi ne ko yow man maa lay sàmmal sama bopp maanaam di critiquer loolu fekk loolu rek kaaraange oto la loolu rek kaaraange oto la waaye incha allah rabbi am na lim boo koy bind sàngee ko sa oto incha allah rabbi yàlla mën na laa defal tawfeex ba gàllankoore oto nga mëcc ci muslaay footballeur. waaw footballeur muslaay loolu day am footballeur bu dem bay jóg rek damay dam gaare. ba tey am na mais yooyu yëpp borom ay càngal lañ koy bindal ak cuuraay yu muy suuroo rek su ko defee incha allah yàlla mën na def tawfeex ba lépp luy gàllankoor moom mu set wecc incha allah. sëñ Malick di leen xamal ne it day ñaanal footballeur tamit maanaam ci wàllu football ku bëgg a transféré wu. wala koo xamante ne si da nga bëgg di toj ñu yokk sa salaire. ak koo xamante ne mën nga am jeu marqué maanaam am wërsëgu bi yooyu yëpp da koy liggéey. muslaayu football bi moo waral sax nag ma dugg ci sujet boobu waaye bokku ci laaj bi. sëñ Malick ma lay laaj loo xam ne billahi wallahi watallahi man naa seede ni jàmbaar nga ci. man Jàmm Ji TV dama koy faral di wax ku ma fi dalal. maanaam dama daan wax du ma fi dalal como mais jamono bii. télé bi day liggéey bu ku ma fi dalal te xamaluma la dara it du ma la seedeel dara. dama naan la yaa ko wax nee nga nangam. waaye yow billahi wallahi watallahi lii ma lay laaj danga ma koo fajal muy gàttandu sama soxna mi ngi nii di la dégg nga fajal ko mu dal sama xarit nga fajal ko mu desal ci jox gorom mu fajal ko mu dal sama maamu soxna nga fajal ko mu boole laak ay nit nga fajal leen ko te ñëpp jóg dem doxi seen soxla te ba tey jii nii kenn jàmbataatu ko muy hémorroïde ñoo ñëpp daa fekk du ñuy tux de waaw non tux moom waa sëñ Malick mënoo ñëw dimbale ñuy tux nga dimbale leen te xam ne tey ñu liñ nekkee nga leen di ñaanal non am na ñoo xam ne tey ñu koy am ñoo xam ne ñoo ko tey am na ñoo xam ne noosa leen ci dugal waaw ñi ko tey ba chronique comme ni ma mel ci ataaya rek ñoom ñu mel ko ci cigarette bi buñ tuxul seen bopp yi di métti waaye xam nga ne sawaay tux moom yàq xaalis gënu ko weesu tux sooy wër ki dàq yàq xaalis ci àddina bi mooy ko xamante ne bi tuxkat la waaw man maa ko wax est-ce que dem jënd paquetu nangam même bu dee juróomi dërëm sax ñaata yoon nga koy jënd ci jour bi nga koy jënd di ko jënd dafa am comme sa ñëw ci Serigne Adi Niass dafa dama bëgg nga ñaanal ma am xaalis xaw ma nu ko waxee nee na mu gis galanu cigarette bi ci poche bi mu ne ko yow doo am xaalis yow doo neex a ñaanal nga am xaalis parce que loo am rek tuxee ko mu ngi noonu quoi maanaam tux dafa am njëriñ mais garab gi nag boo koy jël ak ku mën a doon bu fekkee ngay tux garab gi du la mën a faj moo tax képp ku koy jël dañ lay wax lu leer bu fekkee hémorroïde bi dafay waaj dafay door a tàmbali man def manifestation yi bu yàggul ci borom benn traitement la lay jël boobaa traitement mu ngi jar 15 000 francs bu fekkee nag yàgg na trop ba def hémorroïde bi ba génn ba état bi mu war yëpp mu def ko ba génn boobaa bu néewee ba néew juróomi traitement lay doon waaye boobaa bu dee ku fu jege la nekk dama koy wax na jël benn traitement balaa jeex moom mooy gis lu dal xelam ba woowaat ñu ne yónneewaat ñu traitement incha allah rabbi dëgg la sëñ Malick hémorroïde bi tamit dañ ko mas a jox benn koo xam ne maa la boole woon ak moom góor la mu jël ko daanaka ñaari fan def combat ak soxnaam ñëw ne ma sëñ Malick ndax xam na ni garabam bii day yokk kattan te day yéex a cëppeel góor ndax loolu sëñ Malick moom xam lu mu ci mooñaale la wala lu mu ci xamoon la waaw xam naa ko ci bu baax a baax ndax lii tax nit di bëri lu muy néew kàttan hémorroïde ndoxam siti yooyu da ci bokk te loolu lay traité
yal na ci yàlla musal. waaw amiin yaa rabbal aalamiin loolu lay traité waaye problème bi mooy néew kattan. yàggaay bi yàggaay bi daal mooy xaw a doy waar mais bu fekkee moom dafay door a gis manifestation yi ci moom su jëlee benn traitement bi day doy sëkk pour mu tàggu ak moom incha allah rabbi. voilà kon sëñ Malick hémorroïde daal. nekk na loo xam ne bi nëbbu bi ak bi feeñ bi yëpp. da nga koy faj. daa nëbbu. waaw di làqatu di def li muy def. waaw ba feeñam jot nag mu ne voilà feeñ naa nag léegi. ndeysaan. kon kay di gars yi naan bu feeñ bi moo gën bu nëbbu bi. di soññit ñi nga xam ne ñu ngi yor hémorroïde te amaguñu njëgu traitement yi. nañu bëri lu ñuy naan ndox tey def sport bu baax du la gagné incha allah du développé. ndeysaan. waaw loolu maa ngi ndeysaan kon nag saali na fees. ci sport. sport dafa baax. sama doom day def ba mu yóbboo di ma course. dégg naa da ngaa dawoon. weñ gu ne yëkkati loo na ma ko rek. ne ko sa waay lii moom mënuma ko moom. weñ gu ne yëkkati na ko feebar. ñu demaat place am mun a ñu dem ma ne ko man course woo ma de. damaa demul sax mujj ma dem. waaw mursi. baax na sport baax na de sport baax na trop. ñu ñëw ci ubbiku sëñ Malick ubbiku nag nekk lu yaatu ta ubbiku ci lépp. maanaam ubbiku moom moo nekk loo xam ne kuy activité buy mën di def rek ñaan nga yàlla ubbiku ci. waaw ba ci sàcc bi sax de bëgg na ubbeeku moom. bëgg na heure bu demee rek am lu sàcc yàlla na tëju. amiin yaa rabbi yàlla na gën a tëju. waaw amiin yaa rabbi. jërëjëf sëñ Thiam xam nga ubbeeku dafa am solo. ndax léegi la nga gis ko xam ne waaw man bayre laa bëgg. ñu def mu am bayre te mënta jënd ataaya problème la ci moom donc bayre ba amul ko njëriñ moo tax ku am lu mel noonu da ngay boole yëpp mais ubbeekaay dafa baax trop ndax lépp lu nit ki di def am ci ubbeekaay dafa gën waaye nag bu fekkee borom dafa nekk ci xëy am métier li gënoon mooy ñu xool métier boobu ndax métier la ba pare ndax léegoo ni nekk ci dara di ci liggéey mënu cee dajale dara fekk booba problème la boo xamante ne bii li ko koy yóbbee mooy la muy liggéey moo nekkul liggéeyam ba pare mu def ko nit ki nag lépp lu muy def da koy seet ba xam lii mbiram la wala mbiram nekk yii bu amee incha allah dana ci xam lu leer am na càngat bu ñuy liggéey ba ànd ak ndomba boobu ci ubbeeku lay dox waaye même am na beneen càngat boo xamante ne bi càngat rek la ci ubbeeku lay dox waaye am na tamit jaaro yu ñuy liggéey ba tey ci ubbeeku lay dox incha allah waaye nag yooyu moom képp ku ñu koy conseillé mooy nit ki di ko jël te fekk mu am ci lu mu jàpp incha allah loolu mooy gën a gaawal mbir mi incha allah. sëñ Malick moo ma neex de. bokkut ak sëriñ yi naan bu ma la defee lii da ngay ubbeeku moom daal faaw. nga jàpp ci maanaam daal oto moom. bu amee batterie daal am moteur yu baax daal. buñ ko poussé mu tàkk. war naa mën a dem comprendre war naa mën a dem. waaw maanaam kon sëñ Malick jafe-jafe wàllu këyit. waaw sëñ Malick te nag bu ci ne bu ma la laaj rek dafa xóot. dafa bëri ay mbir. waaye jafe-jafe wàllu këyit. waaw. mën naa doon ñetti mbir. am na koo xamante ne bii pour mu am identité rek. problème la identité rek. problème la gis naa loolu. identité rek problème la. am naa ci doomu baajan boo xam ne dem naa ba boole ko ak joom pour kayit yi bañ réglé ko bañ foto ko yónnee ma ko. waaye pour ñu jot ci problème la bu yàggul lañ ci door a jot. est-ce que. maanaam loolu nit ki lay topp. loolu nag day laaj càngat. beneen am na ko xam ne dem na bitim réew ba pare am fa problème mu kayit kooku it charte bi mooy ndax réew moom dem réewam la. dëgg la loolu it lu jara seetaat la fam jëm ndax réewam la wala déet yii yëpp daal bu dajeewee am na li ñu lay jox nga sangoo ko ñu am yu dog yi ñu la defal xoolal la sarax yu mu laaj nga génnee ko bu boobaa incha allah yàlla mën naa def tawfiq ba bëgg-bëgg yooyu sotti incha allah. waaw mi ngo kon nag këyit sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh jafe-jafe ci wàllu këyit. loolu lañ ko tënkal. lu jëm ci wàllu tukki da ngay soxla këyit da ciy def ñaan. élève bi nga xam ne day def brevet. wala examen di def bac. da koy ñaanal. ak këyitu lu mu mën di doon. sëñ Malick. li ma la musta laaj. léeg-léeg nga gis ko am terrain. këyit yi am problème mu am jafe-jafe këyit. ba ñàkk terrain nar ko cee fekk. waaye nag lépp tegu ci kaw ñu nar koo dóor. wala ñu nar koo nax ndax mën nga dangay dimbale kooku. jërëjëf sëñ Thiam. ko ay saay-saay bëgg a saay-saayoo ci wàllu këyit. loolu day am déet sëñ Modou. waaw mën naa nekk. maa ngi ci am problème boo xam ne maa ngi ciy jëflante ak nit. kooku bitim réew la nekk. moom dem na ba àgg sax moom bañ defal ko këyit foofu. gars yi doon contrôler ñoo woote ne allo. c'est Fallou Ndiaye mu ne déedéet. ñu xam ne kon am na lu xew Fallou Ndiaye nag lu tax ma sañ ko tudd mooy. sama taalibe la bokk ndax moom moo géré cabinet Tawfekh TV. moom moo ko ubbi. yooyu dafay am na ci loolu nag moom. ndimbal li ci gën a gaaw su mayee wàllu baati fexe ba
yow doo ci am problème demal ci yoon kooku mooy ndimbal li gën a gaaw yow nag mën nga cee ñaan lu ba mucc waaye li gën a gaaw mooy demal ci yoon bu ko defee incha allah ñu topp enquête yàlla mën naa def jàmm yow it mën ngaa def looy def it ba nga xamante ne bi suuf si bu lépp leeree mu tàbbi ci say loxo waaw loolu lu mën a nekk la incha allah waaye am na yenn dóor yi daal pour bañ mu luus demal police ba pare incha allah loo ci dolli nga dolli ko ci waaw maanaam da nga bëgg a leeral naa daal sëriñ daal du lépp lay réglé déedéet xam nga nga gis ñoo xam ne maanaam alxuraan dafa bàyyiwul dara dëgg la waaye dafa am yoon boo xam ne faw ñu nangu caa tegee ba pare dëgg la da nga ci wax ak sëriñ léegi mu ne lii boo ko jëlee ñetti fan nangam sàngam kon yow génnee nga ci borom bi mos nga ma fee laaj fii ci problème mu accident yooyu mën na la lu ci lenn li nalaw la lakk yi mën na la lenn li laala loolu dafa jar ñi bàyyi ci xel bu baax a baax maanaam du lépp rek lu ñëw ñu jiñ ko rab wax nga ko ci tàmbaliment bi voilà mu nga ko wax noonu la demee incha allah léegi jafe-jafe am doom ak li koy waral ñaari question la posé jafe-jafe am doom moom day am sëñ Malick da koy saafara am naa ci lu ma leer léegi ay yan mooy waral jafe-jafe am doom muy ñaari question yoo xam da ngay bokk tontu ko rek bu ci nekk da day jël temps waaye dañ ci mos sëñaas am na tabian yooyu boole ba pencum yàlla duñu am doom loolu ci sëy la am na koo xamante ne bi problème mu wàllax njaan la am ndax lim bi mu war a doon bu fekkee néew na bu sëy amee diggante ñoom ñaar muy jëkkër ak jabar muy Cheikh Niass ak Mariama bu boobaa balaa Mariama nen bi di jógee ko di ñëw ci moom pour fekk fa lim fa Cheikh bàyyi pour ëmb mën caa sosoo day fekk ëmb siti Mariama lakk ko day woon danaa tooñaale Mariama waaw lakk ko loolu may waral grossesse ëmb dafa am bu fekkee itam Cheikh Niass moom dafa néewle lool ndax nit ko war na ci am minimum 120 millions léegi bu néewee lool pour loola mën a dem ba mën a dajee ak nen bi ba ëmb mën caa am day fekk deena beneen ba itam mooy heure bu rapport amee ci diggante ñaari way dencante yu bari ñooy génn waaye nag du yëpp ay jàppandoo déedéet léegi nga dégg diw góor la wala léegi nga dégg jigéen la am wala nga ñaari góor la am wala nga dégg ñu ne góor ak jigéen la am yooyu ci wàllax njaan yi la aju waaye yu bëri dañuy dee waaye buy tombeeg muy jàpp ci nen bi ba ëmb mën faa am boobu mooy génn moom la ñuy wax góor la wala jigéen la ëmb doog faa sosu léegi nag diir bi may laaj noonu yëpp bu fekkee dafa néew wala hémorroïde ndoxum siti lakk ko loolu bu boobaa gàllankoor pour ëmb am ci dafay xaw a jafe mu am keneen koo xamante bi nag moom rab moo ko tee am doom waaw yooyu dafay jar ñu xam ko am na ko xam ne bu ëmbee su toogee tuuti bu géntee sëy ëmb bi yàqu loolu xeet lu yam waaye incha allah bu ku ci jokkoo ak ñun danañ xam lan mooy sabab bi ak ban yoon lañ koy jaarale ba suñu borom defal ko ci tawfeex incha allah sëñ Malick bari na ñoo xamante ne si dañuy ñëw ci sëriñ ne mënumaa am doom moo xam ñu nekk ñaareel wala ñetteel la plupart souvent ñoom lay doon dañuy dem ba ñaaw njortu ne sama soxna sama wujj moo ma ko def wala dara est-ce que nit mën naa def lu tax nit du am doom mën na nekk ay nit ki boo daggee ci yéreem bind nangam ba yegg si nangam nga ubbi foofu dugal fa turam turu yaayam jël yére jël morso bi nga dagg noonu nga laxasee ko sànni ko ci teen dootul ëmb ay waay dootul sax nag gis règle far mooy yéen xam nga loo koy bindee deretu lan walaa yem yamal foofu bu ko defee kooku dootul am doom yamal foofu waaw kooku dootul am doom loolu gàllankoor lu yi am waaw loolu tam am na ñu koy def bu baax a baax sëriñ yi koy def sax ñoo ëpp xaalis ñoo ñëpp xaalis foofu amuñu sax amuñu dara waaye ñoom ñoo ñëpp xaalis dégg ma naan sëriñ yi koy def waaye saay-saay yu koy def laa wax waaw kay saay-saay waaw ñoom ñoo ëpp xaalis ñoom boo demee seen kër yi bu ñu la toogal ñeme doo toog ndax rafet waaye nag dañoo sóoraalewul ne bés dina jot danañ dugg seen biir bàmmeel dëgg la xeet yooyu mi ngi am waaye sëñ Malick am na couple yoo xamante ne duñ déggoo mukk xuloo coow tàqalikoo jotee comme loolu moom lan moo koy waral ñetti mbir dana ko waral ba ñeent ba ca njëkk mooy tabia yu àndul ñu àndale leen ndax ñun ñëpp ñu ngi aju ci ñeenti tabia yi ndox suuf ngelaw safara bu ci nekk daa war a am buum ci àndal loolu benn la ñaareel ba mooy liggéey dox seen diggante
liggéey dox seen diggante ñetteel ba ñu doon fenente ñoomi neen ba takkante te bëggante wuñu woon bëggal ga nekkuloon dëgg yii problème yi da ci yomb waaw da ci yomb am léegi nag luy waral loolu nag après gëstu lay laaj bu ko defee rek incha allah dina mën a leeral mbir yooyu waaye bu dee problème tawee am na yoon yoo ciy génne am kii ma génnee lii kii génnee lii nga am loo ci liggéey génnee ko sarax luy dëppale ay mbir lay doon waaye itam lu ci nekk rek sëy itam communication dëgg dong moo ko yor waaw mais dëgg sëy léegoo léegi dafay xaw a néew lool ci waxtaan lan mooy communication maanaam waxtaan ay couple ca ndoxaanante ga mën nañ di déggante 24/24 aloo jogal julli nangam wallaay mooma mais bu réalité amee pour ça nga wax ci sa soxna kaañ ànd reer xam nga am na ñoo xam ne jàpp nañ ne loolu bàkkaar la wala loolu kenn waru ko def kaañ ànd reer sax problème la mbaa sax sa soxna toog nga ñëw toog dend ak moom waa sax moom mu sañse ba rafet mu génn ngay sigg di xool rek di muuñ iñaan ko wax sax ndax iñaan la yenn yi iñaane ko wax sax ne ko sa yére bi rafet na wax dëgg yàlla loolu waxtaan dafa am soxna si moom tamit bu ngeen ñëwee toog mu jël téléphone am comme Ami Fall ak Ousmane Diop sama xarit yooyu ku ci ne sëgg ci sa téléphone kañ la déggoo di am moo tax yu mel noonu dafa jara bàyyi xel bu baax waaw loolu laa bëggoon wax tamit góor tamit léeg-léeg day jàpp ci xolam loo xamante ni si est-ce que tamit nit xel nangu na tamit maanaam góor ne la defal nga bañ bàyyil nga bañ benn nga ni fukk guddi jot wala ngoon jot nga bëgg a sañ sa ba pare mun la rafet na tamit déedéet waaye dafa am loo xam ne tam faw ñun tamit ñu jéem koo comprendre waaw ba ci njëkk mooy jigéen ji dañ koo muur jëlee ko kër baayam yóbbu ko kër Cheikh Niass te pourtant Cheikh Niass gëneewul soxna soosu dara mais dañ koo muur yóbbu ko kër Cheikh Niass kon pourquoi pas Cheikh Niass mënu koo muñal gis na dara waxtaane nañ ko réeroo am na ci am na nuñ ko war a mën a waxtaane waaye man daal jàpp naa ne daal góor warul tëjal kanamam soxnaam te jigéen sama wéju lay dégg Saalin Sall muy wax ne jigéen dafa bëgg lalal naa la même bu yére ñaawee sax ne ko lalal naa la loolu bu baax dafay kontaan loolu daal nañ ci bàyyi xel sëy daal communication la sëñ Malick daa mel ne xaw ngaa faral jigéen ñi nag waaw man jigéen ñi parce que non góor wërta fasal man jigéen soxnaam kanam loolu moom dëgg la mais jigéen juy fasal borom këram kanam a gën a bon kenn ci war non si parce que kilifa mën nga fas sa kanam nekk sa biir kër fas sa kanam ku ñëw danaan kii kilifa la dafa am fulla en général xam nga sëñ waaw maa ngi ñëw kii dafa am fulla mais jigéen buy fas kanam la plupart bu bëgg a ñëw bëgg faa añee sax danaan fii du ma fa añee kii ku siis la d'accord waaw danger bi foofu la gën a nekkee d'accord waaye dama la bëgg a dimbali bëri waa na góor ñuy fas kanam waaw suñ génnee ci mbedd mi xarum yar la ñuy dool waaw loolu am na léegi loolu mooy sàmb alaar nag léegi loolu ban njëriñ la am mais bëri naa da jigéen ñuy fas kanam buñ génnee ci biti ku ne la ñuy masla allo ba tey bu boobaa sëñ Malick yow bëggoo defar couple de ankay bu boobaa ñaari yow da ngaa ñëw bëgg a faral ay ñoom soxna ay mbeer ay ñi soxna yëpp jëlal leen solo leen robe avocat bu boobaa mais nit góor ñi dëgëree bopp te doy waar noonu la soxna yi dëgëree bopp doy waar dafay am mais lépp mën nañ ko régler ci waxtaan waaw kay loolu laa la bëgg a wax man la sëy communication la début ba famille mais li fi wax nii di communication da nga commencé ba léegi sëñ bi daal daa jël benn boor bi rek topp góor bi rek xam nga lu ko waral dara man damay jëflanteeg rek non damay jëflanteeg ay nit ñoo xam ne góor ñi dañoo sikk dëgg la boo jëlee téeméeri góor yow sëriñ nga téeméeri góor bu la jigéen wooyee wax la léegi sax nga jël ci sa téléphone oo ci nit ngeen di waxtaan danaan ndaw si bu mu wax moom mooy wax rek léegi nag bu yekkee yow defar la tax yow da nga naan waaw rek yow baalu ko ak jeex na mais teewul nag wax dëgg yàlla bu dee téeméeri problème am na ci góor ñi 95% yëpp góor ñaa tooñ waaw loolu mën naa la ko moom leer laa la wax ay waay lii dañ ko partagé bu dem waay waaw incha allah rabbi sëñ bii waaw sëñ bi nag moo na rek da romb ak otom nag ñu koy xaaj xeer rek góor ñi di ko xaaj xeer lii nag sëñ bi du ma ko nangu lii nu mën a amee yow ñaata góor ngay gis ñuy tukki bañ a ñëw di yéex a ñëw ndax ay problème waaw loolu am na doonte da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy dem bañ a ñëw di bu la càncang problème bi ci ñaar yëpp la de mais da ngay gis jigéen boo xam ne da lay wan ci ngoro gi loo xamante ni si tamit bu sëy bi jotee loo ko wan tamit am na góor ñoo xam ne man da sa soxna si de taxul may wax de assumi waaw bi ma koy bëgg daawul faat waxtu ak mënoor julli
waaw ñëw naa fa mu lalal ma sijaare tegal ma satala ne ma julli te julli jotoo boo ko fekk day wér ndeysaan waaw daawul faat waxtu waaye léegi de dañ ciy jàpp de mais waxtaan rek waxtaan rek lu tax julli non am na loo xam kenn du ko waxtaane am na loo xam ne bul nangu sa jëkkër gën la am diine non loolu mooy waxuma pour moom de maanaam jigéen ñi muy seetaan ñëpp waaw waaw bu kenn nangu sa borom kër gën la am diine ñaareel bi ci des aussi tamit kàddu góor moo ko moom franchement loolu mooy dëgg waaw loolu mooy dëgg waaye kàddu góor moo ko moom jigéen moom li mu war li ko war mooy mu topp ci ginnaaw borom këram waaye nag yow góor gi itam dama naan la bala nga naan naam ne fa waaw mais nu muy toppee ci ginnaaw kër nu muy toppee ci ginnaaw nañu rek la bala nga naan naam ne fa ba pare waaw parce que am na ñoo xamante ni bii dañuy doxaan lépp mënoon nañ ko waaye bañ takkee seen jabar yi xotti yére sax yaakaar suñ ne léegi yoon la dëgg la léegi kooku moom lum la ñaan nga ne ko yoroma boo génnee maye ko ndax kooku mën na respecté sa kàddu déedéet moo tax ma ne la bala nga naan naam da nga fay ne maanaam bala ngaa toog nit ki ne man sama devoir lii la yow ndax yaa ngi def sa devoir ba noppi mais est-ce que amul jigéen ñoo xam ne tamit duñ doylu parce que tamit dangay ngoro jigéen mosoo ko may benn dërëm nga ngoro ko lu war a tolloo 4 mois ba 5 mois ba 1 an 2 ans mosoo ko may benn dërëm tey nga takk ko yëkkati fukki junni may ko mu njort ne boo génnee maye nga ñaar fukki junni waa xelam moo gàtt loolu am na man de ma part man bi may man ku ma masa ngoro du ma la may dërëm xelam moo gàtt xelam moo gàtt léegi waxuma man de gars yi yéen ñiy seetaan sama soxna iPhone la yor ah ñaara bis des xoolal ñaari ndékki lay ndékki waaw ndeysaan day añ ba dugg bu waat vocal ñett reer lay reer mère Sarang leen di dégg waaw non day leer rek wax day leer émission la mais ami kii dafa faral jigéen ñi non xam nga émission bi nag dañ waaw non loolu moo baax jigéen ñi amuñ doole dañ leen war a faral neexu ñoo faral de waaw waaye am nañu neex a faral waaye nangu nga ni mag ñi nee nañ kër bu baaxee jigéen a ko baaxal su bonee jigéen la soññal jigéen ñi tuuti moo gën a rafet d'accord léegi waaw ndax yow mii dangaa def da ngaa bëgg coalition boo xam ne ay jigéen dong lay doon danañ la song si def la xarit yow lañ wax lépp da nga leen a aj ci kaw de non wallaay suñu as c'est que xam nga émission bi dafa am solo ndax démb rek man de bala ngaa dem nag moom muur waaw démb rek laa démb baax ci ma ci mujj a waxal dama xam ne danaa ko yónnee lien bi ba mu seetaan moom ak jëkkër bi waaye loolu moo tax moo gën a tax ma gën a taxaw foofu noonu góor ñi daal bu dee téeméeri góor lañ fukk yaa jóg dëgg la waaw nañ continuer waaw waaye sëñ bi da ngaa régler téeméeri problème yoo xamante ne si looloo tax ma jàpp loolu waaw góor ñaa bon rek waaw looloo tax ma jàpp loolu mooy sa problème sëñ bi ñu ngi bëgg a yàgg maag yow waaw xam naa la da ngaa baax léeg-léeg nit ñëw wax la problème nga ne ko lii du ay ñaan wallaay léegoo-léeg négal ma taal sama oto sol samay daal sa téléphone ngay woo sa chauffeur dem wala nga jël sa téléphone réglé ko xam naa ci cas yu bari yoo réglé di nga cee réglé téeméeri yoo xam ne rek daanaka rek fukk yaa ca doy waar rek loolu dong la loolu dong la de yàlla baax na changement dina am incha allah loolu dong la de waaye daal amul lu ñaan mënta lijjanti waaye lépp lu ñaan lijjanti itam sobe du ko laal dëgg la rawatina nit ki dem ci sëriñ ne ko dama bëgg nga ñaanal ma wala ci saay-saay ne ko dama bëgg nga ñaanal ma pour ma am doom ma ne la lii tax loolu mën a sotti faw Modou Dieng jaxasoog yow pour loolu mën a sotti loolu ku leen ko waxul dëgg ci boppam la nekk bëgg barkeelu rek waaw loolu doom waxul dëgg secret foofu ab secret amu fa waaw ñu bàyyi ci xel daal ndax ku lay ñaan loo doom mu sàkku ànd ak moom kay foofu kay doom mën na faa sosu bu baax voilà ko daal nañ ci bàyyi xel beneen tam mooy góor ñi buñ feebaree wala ñu jékk couple dem benn instant doom taxaw yow ko góor ki bul toog ne am naa doom man am naa doom kon ci yow la ànd leen ngeen dem même bu dee hôpital ñu xool ba xam lan mooy problème bi waaye góor ñi jigéen ñi lépp ñoo koy dund ci coono seeni njëkkee moom la ñuy gaarawaale moom daal doy na waar jigéen ñaa ngi ciy dund lu métti waaye daal incha allah nu ñoom ñaar ñëpp rek ànd déglu loolu lu ma gëm la man gis naa ko am soxna am ak moom ñaari doom yaa ngi dégg am ñaareel munta am doom def nañ 8 ans soo waxee mënu la am naa doom mbir mi ci yow la bu ko nee sëñ nañ dem ci sëriñ wala nañ dem ci docteur mu ne fajuwuma yaay faju te finalement yëf yi moom la waaw ndax dafa mujjaat utaat beneen soxna tàqali ko kooku ba léegi nii may wax yow kooku mënul am doom voilà te finalement moom ci jëmmi boppam moom dem na man ba may laaj ku mën a faj loolu moom dem na ba xam yëf yi ci moom benn secret pour nit ñi bàyyi ci xel képp kuy ànd ak soxnaam man bi muy génnee mu yëg ne lii lu ndoxa la waaw farut ko ni mu war a faree xet gi mu war a am sax amu ko na xoolaat boppam ne dem
ñu xool ndoxam ba xam ndax amul problème mais bu fekkee jigéen ji mu ngi gis règle am normal non foofu ëmb war na fa mën a am incha allahu rabbi ndeysaan waaw tey nag ñu ñëw ci actualité sëñ Malick doog a tàggatoo ñu ñëw ci campagne électorale yi ak li ciy xew yëpp actualité campagne yi nga xam ne xew na nii sëñ Malick ak li nga xamante ne si mi ngi xew violence yeeg yooyu yëpp yan kàddu nga ci sànni. jërëjëf sëriñ Astia man de li may njëkk a wax mooy dénk leen ma sàmmal leen seen réew wala ma sàmmal leen seen alal ji dugg ci réew mi ñu xam nan lay demee wala dénk leen ma dem assemblée fexe leen ba ma am majorité ngir liggéeyal leen foofu noonu lépp lu ngeen war a am te amu leen ko ma kaasal leen ndax nag nañ xaw a def ndànk député amut lu muy def maanaam daay gis dara jooytu ko loi ñëw ma xool ndax loi bi amal na njëriñ askanam ma voté ko amalul njëriñ askanam mu bañ koo voté waaye da nga ciy gis ci journal de la campagne yow Moussa Thiam nit ne incha allah bu ngeen ma yóbboo assemblée tali bu jooyee koo xaw ma fan bu barab sàngam danaa ko def loolu dañun lat me nga ñoo ci amoon sens ci Malick Gueye rahmatullahi alayhi te loolu dañ ko mayoon liñ ko mayoon la xaalis mu ñaan ko tali ak forage loolu mën a sotti waaye bu dul woon loolu moom du député moom mënut a def tali mënut a def dara lu dul projet de loi la mën a porter waaye liñ leen di dénk mooy nañu fexe daal dañoo dégmal ay élection nañu fexe dem ci élection yi ci jàmm ndax leader yii ñoom kenn du ci wàcc xeex wallaahi militants yi ñooy fantasiro wallaahi loolu nag dara da koo jarut bàyyi leen ba dimanche ngeen sol seen dàll waaxu dem ci bureau yi ngeen votel ki leen doy te bañ a jaawale bulletin yi waaw bulletin yi kenn du ko jaawale waaw kenn du ko jaawale moom non boo gisee may wax loolu da ngay gis koo xam ne day am yéene man barki démb dama am ay liste yu ma yor du ma ko tudd benn maire na ma may ko waaw bi ma ko joxee rek munu ma kii mooy Amadou Ba moom laay woteel te liste boobu du liste Amadou Ba mu wóor na le kon maire bi man su ma amoon liste Amadou Ba man doonte voté lu ma Amadou Ba de man su ma ko amoon am naa yéene wan ko ndax yéene néeg la borom a ci fanaan man yéene naa maire boobu ay votam Amadou Ba jot ci démb am na ko wax ne man Ablaye Wade laay voté mais wax Ablaye du nekkul ci mi ma enquête gis naa bulletin bu xonk bi xaw ma bu am mboq bi xaw ma nu mu koy dégg nga lii borom mboq booba naraam wërsëg dégg nga lii xam nga nag 41 liste nag dafa bari dégg nga 41 liste 41 liste tànn na ca ñeent rek te boole ci ba nga bëgg waaw mu jeex tàkk léegi nag la ca des mooy kuy voté ji bu mu sol benn luy niroo ak mandarga fii laa bokk solo sa yére bu la neex waaye bu mu am photo Samba bu mu am photo Mademba ak ma baate nga dem sa élection ya nga voté soo voté ba pare ñibbil sa kër après bu 18h jotee nga jàpp 96.0 mooy Lat FM bu ko defee dañ la jox xabaar yi waaye naan damay sécuriser sama bureau de vote yaa daan am dootul am kon nañ ci am xel mu dal politiciens yi lay jaral ngay xuloo ak a xeex ñoom mosuñoo réeroo jàppal loolu rek yow bu la politique tax nga bàyyi ki nga bokkal kër wala mbaa ngeen bokk dara jaru ko daayira boole leen tey fii laa far yow faroo foofu kon yow baaxoo ba ngeen réeroo ci jaru ko bu subaa boo gisee politiciens yi ànd nan ngay def jaru ko de man daal maa ngi koy dénk ñëpp bu loolu yëpp weesoo nag loolu yëpp weesoo ma ne suma président rek son excellence monsieur le président Bougane Gueye Dany ñaanal ko jàmm bu baax incha allah rabbi di ko félicité waat ci li fi jotoon a xew incha allah rabbi alaaji moom incha allahu rabbi mbokk yi mi ngi noonu nag Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh duñ leen ko présenté numéro yaa ngi noonu affiché ku bëgg a oote nga oote seet da koy def listixaar fanaano wala joni boo bëggee xalwa mu dugal la yéen ñiy fubal yéen ñiy commerce yéen ñiy jàpp ne cat topp na leen ñi nga xam ne faru rab sonal na leen da leen di jàpp na ngeen ko bàyyi xel doguma la nag waaw mbaa yëg nga ne handicapé yi ñoom noppalu nañ ak puuna yi loolu de moom wax dëgg yàlla fekk nañu wax ko ba pare noppalu nañ da ak puuna yi man de dégguma ci kenn ak xale yi ak xale yi waaw ak xale yi naa ay sàcc xale yi hôpital bu liir dee déggate waaw wax dëgg yàlla loolu moom yàlla dem na ci jàmm yàlla na lépp gën a baax incha allah amin dana baax xar baax mën xërëm lu mën di xew rek sëñ Malick man
opposant bii nii ak pouvoir bi fi nekk man lu mën di xew rek dama leen di jaajëfal di leen gërëm ndax kat ñoom ñëpp kenn ku ci ne bëgg nga sa réew te man ci li ma mën a jàpp te dégguñu benn jëf ju ñaaw bu njëkk da nga daan dégg rey nañ puune bi wala jàpp nañ silmaxa bi wala lafañ bii nii def nañ ko nangam wala liir bii di doog a juddu nii yaayam gisatu ko wala dañoo for wala loxo ay liir lakk nañ wala loxo lañ for fii loolu lépp déggatuñu yàlla na jëm kanam amiin yaa rabbi te suñ président bi nuru na ma ni ku bëgg jàmm la ndax tey ji bu demee ba taxaw ni di kaas ne waxul sax Afrique mais àdduna ba àdduna da rayante moo fi war a jeex ak xeex surtout ba mu ngi doon wax ci Palestine waaw mu ne Palestine waaw xeex moo fi war a jeex tey jii campagne yi door mu ne képp koo xam ne def nga violence na yoon def liggéey ci moom te yaakaar naa bi mu ko waxee ba ca gannaaw suba ga xawma ci suba ga la ñett ñu bokk Pastef doon sànni xeer fii ci Médina Baye ñu jàpp leen ñu ngi ci biir kon dafa mel ni kon moom tëddee na njaaxaanaa ci benn côté yàlla bu mu ñu wor yàlla bu mu ci jóg ba jógal ba matal keneen ki yàlla fal mu fal la incha allah te leneen li itam mooy ëllëg ñu mën a am majorité waaw nañu fexe criminaliser góor jigéen dëgg la waaw loolu moom farata la te askan baa ngi koy xaar ak ku ci mën a gañee incha allah man jàpp naa ne sax même ku ci gañewul bu fekkee kenn gañewul sax laa wax ñëpp yem ci wala sax benn rek gañe ci am majorité benn Massamba ñëwee fee ak Pire Forestan su ñëwee yóbbu projet de loi boobu noonu mu jàll ñëpp danañ ko voté ndax góor jigéen moom non sëñ Malick loolu moom njortu naa ci jamono bii ñu toll nii moom muy opposant bi muy parti pouvoir loolu moom bu doon loi la boo xam ne buñ ko voté weesu nag dañ koo kale woon non ñi ko kale woon tamit yow itam nag sëñ Malick bugguma dugg bul ma tax ku jël téléphone am neneen ta loolu ñama ngeen koo jàllalo yoon non waaw loolu moom sa waay ki la fal doo ko sikk waaw mais ñii fi new yi ak ñiy laaj wax dëgg yàlla kenn mun leen a gàkkal kenn mun leen a tilimal kenn soupçonné wu leen ci lu bon te ay nitu diine lañ tey jii Barthélémy Dias li muy bari wax tamit wax dëgg yàlla nit la koo xamante ni si ay xalaatam rafet na waxam rafet na Bougane taalibe la Amadou Ba rus na ay mbokkam ci kilifa yu baax la bokk ak ñeneen yaakaar naa man xanaa góor jigéen danañ ko criminaliser kon nañ ci yem bala ñëw góor jigéen ñëwee sax léegi sëñ Malick yan kàddu nga war a yëkkati yoo xam ne laajuma la ko jërëjëf xanaa sant la gërëm la di wax gars yi nañ di abonné ndax mën naa toll lat mee nga sax nga invité ma ñu def ko live waaw nga nekk fa ma nekk fi nañ di abonné ndax seen yi daal njariñ la incha allah ñaari seen yëpp sax dañoo bëgg di ci def seet direct incha allah comme tey nii nga toogee ni buñ sañoon tey dañuy def émission boo xamante ni du tardé heure bi du tardé mu tàmbali 17 heures ba 22 heures incha allah ku oote ñu seetal la direct nga bëgg a firilu gént ñu firil la gént xam nga yii yëpp ñun bëgg nañ ko incha allah loolu yëpp kon nag il faut ñu abonné dooleel ñu ko waaw loolu abonné rek moo ñu koy may ak dooleel ñu ndax xam nga ne amuñ sponsor dëgg la kon loolu rek moo ñu koy may incha allah kon ñu ngi lay gërëm di kontaan ci ñëw bi di ñaan yàlla biñ fi dajawaat yàlla nañ fi dajawaat ci jàmm amiin waaye Sénégal après le 17 Sénégal dafay nekkaat di doon Sénégal kon nañ fexe ba le 17 bu mu tax ñu yàq Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf mbokk yi kon nag abonné leen partagé numéro yaa ngi noonu nag Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh Latmingué kon nag mi ngi noonu ku mu neex déplacé wu dem ku mu neex oote partout dans le monde foo mën di nekk rek bu dee bitim réew boo amee GP mën nga jot ay garabam su dee Sénégal foo mën di nekkit mën nañ fexe ba nga jot ci sa garab boo amul GP it ñoom it am nañ ay GP cabinet Tawfekh TV tamit bu leen ko fàtte moom am na télé bu ñu naan cabinet Tawfekh TV comme